billahi mina shaytaani rajim. jërë ngeen jëf mbokk yi kon nu wéy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ci sabab bis bi mooy ci tax ñuy màggal guddi gi ndax ci la feeñoon. Seydina Muhammad nag dana jëmm joo xam ne ju yàlla teral la ndax sunu borom tabaraka wa taala fonk ko lool ba adduna mën nañ ne li ñu rëy rëy moom mooy xayru xalqillahi loolu suñu tubaab wax na ko ba tey mooy ki yàlla gën a fonk ci jaam yi. suñu tubaab itam ak moom ci lañ tolloon wax ne ni mu bëggee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amul ku ko ci dab yitte ju ne def na ko ci bëgg a aji te njëlbéen nga bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee asida yim ci def ci diggante boobee wax na ci cofeel gu rëy bu nga xam ne moom la ëmbaloon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa àggoon sax ci jàpp de ñàkk gi mën a ñàkk a dem Madina Munawwara siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàkkaar la boo xam ne lu ko juróon dafa juróon ci moom moo mujj di gàcce ci moom ba jégalu na ko ba tey wax ne xafaaru lighfir dunubi wafku kan kabari bi man alayya li tarki zawrahu aaru bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru. bay di dafa waxoon ne nit ki bu fekkee am na ab soppe bu mu bëgg distance wut a dox digganteem ak moom xur yeeg joor yeeg àll bi wut a dox digganteem ak moom faw dafa war a dem siyaare ji ko. Sëñ Tuubaa wax na ñaari bët yooyu bay yooyu day mel ne jekk war a aji ba waxtaan ko borom Daaru Muxti ci li sëñ Basiru waxtaane ko itam beneen naar bu ñuy wax Muhammad wuldu Hamdil Abhumi ad-Daymani wax ko sax ne ko demal gànnaar nga waaj waaye bi mu daataa del si la fekk tubaab yi yóbbu ko ci géej gi. bi mu nekkee ci géej gi itam waxtu ne xasida yi mu def day gis day feeñal cofeel ko bu nekk ci moom. moom sax wax na ne tubaab bi li tax ñu génne ma bañ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax wax na ne qad axrajuniya min ardi li bughdihimu xayral walal Mustafa wal kullu zu zamani bañ bu ñu bañ Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Rasulullah moo tax ñu génne ma réew mi. lu ne itam jànkoonte na ko ngir yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moom ci moom wax na ne sama njaboot tasaaroo nañ samay kër wéet na te dara teguma ko lu may bëgg gi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ci tàgg ko xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li malxi alladi anhu lmadihu qasir. ci jazaa'u sakur al-atuuf wax na ca ne tukki bi daj na ci loo xam ne lu dul luubu génn loolu lam te daje bu gën a métti. wax na ne daj naa ci loo xam ni du ma ko nekk ni mukk ngir sàmm teggin sama digganteeg sunu borom tabaraka wa taala. waaye gis nañ fu mas a jaaxle itam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day ko léeg-léeg nga dégg mu ne aghithni ya shafii wasilati huna wa gadan yawma as-samaa'u tamuru fasal xaaliqi taajila aw bi munyati fa daaka ala al-mawla al-karim yasir. nag ma xeet li yow Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaay kii ramu jàmm sama wasila bi ki dox sama diggante sama borom tabaraka wa taala nag ma ñaanal sa borom ma mën a delluwaat ci réew ma mottali sama yéen. loolu gis nañ foofu yonent bi la woo aghithni ya shafii wasilati. bëgg gi mu bëggoon Rasulullah moom sëñ bi danaa màgg waxtu ne wax ne tantamu mahabbati allati biha jaha rabbi alladi kulliyati qad waja. wax ne yàlla mooy jàpp ci xolam bëgg koo xam ni waxtu ne day màgg te amul dayoo. loolu moo taxoon lépp lu takk ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa la ko bëggoon. gis nañ boo jëloon diggam ak alquran da nga yaakaar ne alquran
kese moo doon yitteem te wax na li tax mu bëgg ko mooy ne téere bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati boo jëloon xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam it sëñ bi wax na ci ba tey ne da koo bëgg bu dee alquran moom wax na ko yaa kitaabal karimi anta habibi wax na ci lu bëree bëri waaye noonu it la bëggee woon xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ahadith an-nabii anta xalili wa habibi wa juttali bi sadaali wax ne bëgg naa la sopp naa la def la xarit te wax yonente bi nee na lu ma ko jëndee geneen wax la kalaamuhu la abtaghi bihi badal noonu it la bëggee woon làkk bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daan wax Sëñ Tuubaa su bind lu may ci lugal arab gis nañ yeneen làkk yi wax na ci mel ne français wax na ci benn baat muy baat merci te day fekkale ak cant moo tax ndax léppam daa dugg ci cant wax na ne rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci waaye baat boobu rek lañ gis wax ko ci tubaab merci sax tënk na ci ak xasida boo xam ne merci lañ ko la ko tënkee waaye moom dara wax ne làmmiñam mënatu la wax weneen làkk bu dul làkk bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax lisaan yaxtama ani lugaati la siyama alsinatul lugaati si tubaab noonu ko bëgg woon itam yonent kenn ku ne boo nekkee jullit wala nga nekk yëfar nit ku ne rek am na këru àjjana këru sawara boo dee ku baax war a dem àjjana sa këru sawara dañ koy tëj nga dem àjjana ñu jox la kër boo dee ku bon sa këru àjjana ñu tëj si tubaab nag gis nañ mu ñaan kër yi nga xam ne moom la tubaab yi naroon a am ëllëg yow man xiyam bu ñu demoon àjjana wax ne suñu borom it may na ko ko waaye mu defaat ko ëddi saxaaba yi wax ne wax na ne aataytu sahbahu manazil al-ida fi al-jannati allati ihtamat amman ada gàmmu gi itam la ko fonke woon ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi weer wépp la daa gàmmu la daa màggal di ko dundal daani ila ihyaai da shahri kawnuhu li xayri wala darfan xeetu yonente bi noonu leen fonke woon ñaan bu baax bu ne ñaanal na ko xeetu yonente bi alayhi salaatu wa salaam jullit ñëpp la daa ñaanal itam dara wax ne jullit ñi ñooy samay soppe ñooy samay mbokk di samay xarit ñaan na suñu borom sax mboolem rëcc yi leen di dal sax yàlla jéggal leen ko damay leen cee topp wax na ne wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaaluhum la taqdiru ala balaika li du'fin yadharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaka hahuna summa gada lakinnama talassusu ljawarihi afdahum li atba'i lqabaihi Sëñ Tuubaa jëmm ñoo xam ne ni muy liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ndax dundam yëpp da koo jox Rasulullah di julli ci moom di dund sunnaam di jàngale itam diine ji loolu ni mu doon liggéey di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye ànd ak loolu lépp dama daa sant xadimuka raadin anka faqbal shukurahu di ñaan Yonent bi ne ko man dégg naa ci yow gërëm naa la waaye maa ngi ñaan nga nangul ma cant gi te moom mooy liggéey gis nañu itam njabootam yëpp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la leen jébbalaat ndax ci njëlbeen ku mu am Yonent bi loo koy tuddee gis nañ Mouhamadul Moustapha Mouhamadul Fadil Mouhamadul Amin Mouhamadul Bachir Mouhamadul Muxtaar ak Ahmad ak Mouhamadul Muxtaar kon ñëpp Yonent bi la leen delloo daanaka woyofal dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanaka dara du ñaan ñi nga xam ne yàlla da leen a defal tawfeex yu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bari na leen ak ñaan ba tey woo na ñëpp itam ci ñu ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa ahla barri yaa ahla baxri uyuuni barri baxri saxaay lakin unaadi kulla albilaadi ila imaadi bila jalaali loolee nag ci njëlbeenam te moom danañ ci mën a gën a yaatal si Tuubaa ci njëlbeenam ca Tuubaa
foofee la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla dogal bu ko gisee mu am lu mel ne ni loolu dox digganteem ak moom waaye boobu ñu ngi seen jëm yonent bi ak ñam àndal boobee nag la amoon yitte ak bëgg-bëgg jege Rasulullah ba gën koo jege ñëpp loolu wax nañ ne yonent bi sa la ko wax ne ko dañ doon taxawal diine di xeex ci yoonu yàlla loolu nag jëm jamono ja weesu na waaye dara ji moom yàlla mën na koo may ku ne ba tax na soo ci bëggee àgg faw sa yitte di taxawal diine te loo ci teg ci ay coono ak i métti ak i musiba ak i balaa nga muñ ko te yàlla rek tax loolu moo jur yoonu géej gi mooy sababu baatin bi am na nag sababu zahir te mooy tooñu tubaab yi waaye bañ demee ba mu jógee ci géej gi ba ñëw gànnaar gis nañ foofee da wax ne yàlla defal na ko waxtu wu ne muy jàlloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la wax ne daama rasulullahi nusba ayni waxtu wu ne bëtam di tegu ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon guddi gi guddi ko am solo la Sëñ Tuubaa ci jamonoom nii ñu ngi dundale fii rek ci Daarul Muxti ci penc bi noonu la ko daa dundalee day am ñetti kuréel yoo xam ne ñii dañuy jàng Jazbul Quluub ñii di jàng Mawaahibu ñii di jàng Muqaddimaat ku ci ne ci ñoom bu yëkkatee fukki bayit ak ñaar ñu jàng buntu ci Barzanji Mawlidul Barzanji boobu nga xam ne day feeñu yonent bi ak njëlbeenam daana digle itam ñu bari salaatu ala nabi ci guddi gi ak lu waay man ci xeet tudd yàlla yëpp moo xam jéggalu yàlla la wala wax laa ilaha illallah wala xeeti salaatu yëpp bu waay man sëñ bi daana ko digle ci guddi gi xasida Sëñ Tuubaa yi nag bu ne xam na ne dajale na mbooleem xeeti ñaan yi ak xeeti tudd yàlla yi ak mbooleem dañu war a def ci lu baax ci guddi gi yàlla na dajeeg ngërëmul sëriñ bi ci guddi gi te yàlla nangul nu ci daraja Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum maa ngi jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatulah.